bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain allahumma axrijna min zulumaati lwahmi wa akrimna bi nuuri lfahmi waftax calayna bi maxrifati lcilmi wa xassin axlaaqana bilxilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur alayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di almisbaax ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm ñoo ngi koy ñaan mu may ñu bokk yendu ci jàmm. ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellu siwaat ak yéen ci jotaay bi di leen nuyu di leen siyaare bu baax di leen baalu àq di leen baal di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu di ñaan mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. ñoo ngi nuyu soppe almisbaax yépp di nuyu jàngkati alxuraan yi ak jàngalekati alxuraan yi di nuyu sëriñ si di nuyu soxna yi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm def jàmm ci réew mi def ko ci réew yi ñu wër. dellu siwaat nañ ci suñu waxtaani almisbaax yi nga xam ne moom la ñuy ànd ak yéen fajaru dimaas donte gëj ñi ñoo am bind bu yees ci dimaas yi ñoo ngi ciy jégglu bu baax ndax ñaare xew-xew yee génn yi ci dimaas yi moo koy waral. tey nag yàlla baaxee nañu bañ mën a indi beneen jotaay boo xam ne day ñëw ci yiñ daan waxtaane tam jëm ci wàllu ñaan ndax dimaas mooy suñu waxtu ñaan yi nga xam ne dañ ciy indi waxtaan yu am solo yooyu. mu mel ne dafa am yoo xam ne moom la ñuy wax ay sabab yoo xamante ne mën naa yëkkatil nit ki ay balaa mooy yi nga xam ne day dal ci kaw nit wala muy dal ci kaw aw xeet wala muy dal ci am réew. ku ne xam na ne bari na luy dal ay jullit te ay nattu la ay nattu yooyu nag nit ki day ñaan boroomam mu teggil ko ko mu mel ne fàttali googu dana am solo ndax yooyu mën naa doon ay mbir yoo xam ne du ko tax a jafe waaye nag aji bind ji subhaanahu wa taala mooy gàll ay nattu ñi nga xamante ne ñooy jaamam ñi nga xam ne bàyyi na leen xel. léeg-léeg it mooy gàll ay nattu jaamam ñi nga xam ne bëgg na ñu dellu siwaat ndax moo def àdduna muy kërug nattu ak kërug ay jaar-jaar yoo xam ne ixtibaar la ndax yi nga xam ne moo fi nekk ci ay yiw ak yi nga xam ne moo fi nekk ci aw ay àdduna yooyu dafay am yoo xamante ne daa sedd xol lool ak yoo xamante ne nii taxu koo neex muy aw ay. noonu la amee ay yombal waaye noonu la amee itam ay jafeel noonu la amee ay mbégte waaye noonu la amee ay njàqare noonu la amee jamono ju neex noonu la amee ay jamono ju naqari. yii nag doomu aadama di ci dund day am yu muy soxla ci biir ak dundam yooyu nag ñaan da cee bokk moo tax léeg-léeg nit ne damay ñaan lu nangam
léeg-léeg itam nit ne damaa bëgg a ñaan nangam ala kulli xaal ñaan la tudd waaye aji maye ji moom mooy suñ borom subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne mooy maye. léegi nag ñaan nit ki mën na koo defal boppam waaye am na aw yoon ndax ujibu daawata daa'i da caa teg ne ida daani danaa wuyu woote ki ma woo waaye nag su ma wooyee jooju mën naa doon bu ma wooyee nim ma war a wooyee yoon wi muy jaar ba woo ko ak yi nga xam ne moo ca aju yépp. waaye ci wàllu nattu xam nga borom bi nee na danaa leen nattu leen ci tiit mooy xel mu ñàkk dal. am na koo xam ne problème bi mu am yépp du benn problème lu dul xel mu ñàkk dal rek moom ak dal la mënta am ak dal. loolu feebar yi ñu baree bari la feebar la yoo xam ne neexut a faje ji hôpital waaye nit ki xelam dalut léeg-léeg li ko tee am xelam dal ci avenir am la maanaam ci ak ëllëgam moom ci boppam ci la amum tiit njàng mi wala liggéey bi wala jafe-jafe yi aju ci sëy bi wala yu bari yu mel noonu nga xam ne loolu mooy li nga xam ne moo ko occupé lu méttee métti la te day dem ba dundu nit ki yàqu ci day dem ba day perturbé wu nga xam ne day dem ba mu yàgg mu jural ko ay stress waaw jural ko ay jafe-jafe yu baree bari muy tiitaange yooyu léeg-léeg mu doon njaboot gi nga xamante ne ñoom nga tiit waaye borom bi subxanahu wa taala nee na nattu la danaa leen nattu ci xiif danaa leen nattu ci seeni alal kon xiif ak alal yi bu ma ko bëggoon a tënk rek mooy nattoo leen ak ñàkk am na koo xam ne daa tëju fi mu ne daa tëju ràpp am na ñoom dañoo tëju yàlla xam na ne am nañu wërsëg sax waaye dañoo tëju rek léeg-léeg sarax ñu def ko mu indil leen ak ubbeeku léeg-léeg mu nekk ak ñaan ñu def ko mu indil leen ak ubbeeku léeg-léeg yooyu nag ay sabab la rek waaye borom bi subxanahu wa taala moo ko jaarale foofu waaye jaar fa it bu duggut ci lu araam wàññiwul dara. nee na danaa leen nattu ci seeni jëmm maanaam seen bakkan muy al anfus feebar ak yu baree bari yoo xam ne day dal nit te nattu la. danaa leen nattu itam ci samaraat loolu mooy seenub liggéey ci li ngay liggéey it ay nattu mën na ci am ay jafe-jafe am ci yàlla nee na nag na nga bégal muñkat yi ñi nga xam ne nattu bu dalee seen kaw njàmbat lu rëy du leen ci fekk dañ koy muñ waaye nag dañuy ñaan seen borom subhanahu wa taala. ay ji philosophie bi mu am ak déggin bi mu am mooy tax nit ki ay nattu wala di dund jamono ju xat ju metti du ko tax a saalit da koy yokk sax yitte da koy yokk sax mu gën a muñ waaye da koy yokk mu gën a yokk njàmbaaram da koy yokk mu gën a jege ji boroomam subhanahu wa taala waaye da koy dimbali itam ba du ko jiiñ kenn. am na koo xam ne tey bu doon dox bu fa kastaloo sax am kum ko jiiñ ne diw ni ma doon xoole wala xamoon naa lii dina ma dal ndax nangam yooyu nag day dem ba fàttaloo nit ki boroomam te boroom baa ngi fi te nee na damay tege. moo tax muñ gi ak philosophie bi ci am mooy delloo gi mu koy delloo yàlla delloo gi nga koy delloo sa borom subhanahu wa taala ci ngëm-ngëm loolu da lay yóbbu ci nga delloo ko sa borom ci ñaan ko te ñaan gi daf ma ci yitteel lool te am solo. moo tax borom bi ne ndax da ngeen a yaakaar ne da ngeen di dugg aljanna te la daloon ñi leen jiitu du leen dal. waaw la daloon ñi leen jiitu du leen dal nga xam ne borom bi subhanahu wa taala ñi masa dëgmal ko te nekk ci yoon wa di góorgóorlu ay natt yu metti dal na leen. am na yonent yu bari dañ leen a rey yàlla xam na ko dañ leen a rey. am ci yonent yoo xam ne natt bu ne teg nañ leen ko teg ñi leen gëmoon nga xam ne dal na sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaabaam yi ba nga xam ne dem nañ sax banaan xanaa ndimbalul yàlla da du ñëw. ndimbalul yàlla moom kañ lay ñëw mata nasrullahi borom bi ne ala inna nasrallahi qarib ndimbalul yàlla kay lu jege la. nga xam ne ci mbaaxuk borom bi subhanahu wa taala ak yërmandeem ci jaam ñi ci lay yombalal jaamam yi yombalal leen ay sabab yoo xam ne dana leen yëkkatil jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu dund léeg-léeg mu dox seen digganteeg balaa jafe-jafe yee tàbbi nga xam ne ñaan mën naa tax nit ki li muy tiit bañ koo dal waaye ñaan mën naa tax it li dal nit ki itam ba noppi
borom bi subhaanahu wa taala teggil ko ko. moo tax li gën a rëy gën a màgg ci sabab yi nga xam ne day yëkkatil nit ki balaa mooy ñaan yàlla ak toroxlul borom bi subhaanahu wa taala ndax ay nattu bu wàccee dara mënu ko fee jële lu dul ki ko wàccee woon muy borom bi subhaanahu wa taala. moo tax toroxlul ko dellu ci moom ak ñaan ko loolu daa bokk ci liy jële nit ci jafe-jafe. moo tax fi mu ne léeg-léeg nit am yu muy dund ci ay xat-xat mu sàkk sarax te yàlla tax borom bi subhaanahu wa taala jeexalal ko xat-xat yooyu nga xam ne sarax bi moom yàllaa tax mu di ko def, waaye nag day doon loo xam ne day jariñ ki mu koy jox. njariñ yi mu amal ki mu koy jox mooy tax bu defee tawassul ñaan boromam subhaanahu wa taala borom bi subhaanahu wa taala ñaare mu fekk ko ca. léeg-léeg na nga wax ko nit ne la lu may saraxe nga xam ne day bëgg nga wax ko ab lim wala ya nga xam ne moo ci aju. looloo baax na te am na solo te am na ci angle boo xam ne it buñ ko fa jàngatee fànn goo xam ne buñ ko ci jàngatee xool ko day nekk lu yem képp. ndax ñaare ñi lay wax loolu dañuy wax ne day mel ne nit ki war a dugg ci buntu fekk ñu caabi buntu bi. xam nga caabi moom ñaare du caabi boo for rek roof ci buntu mu mën ko ubbi. buntu bi day am caabi boppam boo xam ne boo xoolee léeg nga méngale ko caabi ji nga yoroon li leen wutale mooy ni bëñ yi toll. léeg nga xool li leen wutale mooy ni caabi bii gën a rëyee. léeg nga xool li leen wutale mooy li caabi bii gën a sewe. ala kulli xaal bu doon ay code la xam nga ne code bu ne ak ay chiffres boppam daa am chiffres yu leen wutale. ci yooyu rek la ñuy dugg muy buntu boo xam ne mën naa xóot ba nit ki ñu ne ko saraxel nangam joxeel nangam defal nangam, waaye ala kulli xaal na doon loo xam ne pas-pasu yëf yi na doon lu yàlla tax ba noppi nga jox ko ku koy jariñoo te yàlla tax. waaw teñ moytu nag yu bari ci buntu boobu ndax am na ay rattax-rattax yoo xam ne mën naa yóbbu nit ci yoo xamante ne bokkaale lay doon. waaye ñaan moom am na solo lool. borom bi nee na man soriwuma sama jaam ñi soriwuma leen. buñ la laajee anama anni fa inni xarib waaye ujibu daawata daai isa daani. bu la sama jaam ñi laajee anama maa ngi jege naa leen lool te damay wuyu seenu bu woote suñ ma wooyee niñ ma war a wooyee. moo tax mu ne falawlaa if jaahum baxsuna tadarra'u walakin xasat xulubuhum wa zayyana lahum shaytaanu maa kaanu yaamaluun. ña nga xam ne dañoo ne ci ay jafe-jafe ne ci ay xat-xat fitna dal leen buñ toroxlu loon seen borom subhaanahu wa taala ñaan ko borom bi nee na ma teggil leen ko, waaye nag duñ ko def ndax seeni xol moo koŋ saytaane rafetalal leen la nga xam ne ca lañ nekk. yal nañ ci yàlla musal. saytaane rafetalal leen la nga xam ne ca lañ nekk. looloo tax ba ñaanuñu seen borom subhaanahu wa taala. mbokk yi ñaan daa bokk ci liy dox diggante nit ki ak lu koy lor, ndax borom bi subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne kum dox digganteeg li lay lor nga mucc. kum dox diggante sa diggante ak yi nga xam ne moo lay lor nga mucc. wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa wa in yamsaska bi xayrin fa huwa ala kulli shay'in xadir. est-ce que koo xamante ne ay lor dafa nar a bàyyi koo fu mu mën a bàyyi koo dal ci sa kaw bu la borom bi seetaane kenn mënta tee lor yi dal la. koo xam ne borom bi dafa namm aw yiw ci yow xamal ne suñ borom moom lépp la man amul ku mën a dox digganteem ak moom ba yiw wa du sotti. moo tax mu ne kon ñaanal sa borom dee ko ñaan tadarruan wa xufya. dee ko ñaan ngay toroxlu dee ko ñaan tey nëbbu sag ñaan sa digganteeg sa morom. yàlla nee na bëggut koo xam ne ab tooñkat la, koo xam ne day jalgati wa du ñaan boromam subhaanahu wa taala. wala tufsidu fil ardi baada islaahiha. borom bi nee na bu leen yàq suuf si, bu leen dox ci kaw suuf di fi jaamu keneen ku dul man. bu leen dox ci kaw suuf di yàq économie bi. bu leen dox ci kaw suuf di sànq seen bopp ginnaaw bi nga xamante ne suuf si am na ñu fi jaar ba defaral leen ko ba noppi. am ngeen ay maam ci réew mi ñoo xam ne jàng alquran
liggéeyal diine góorgóorlu ci mbaax ci lañ nekkoon yar ci seenu njaboot bu leen ñëw seen ginnaaw ba noppi yàq liñ fi liggéeyoon déedéet. waaye yàlla nee na boole leen ma ci dee leen ñaan seen borom xawfan wa tamaa, dee leen ñaan li ngeen ragal mu musal leen ci, dee leen ñaan li ngeen xemmeem borom bi jotal leen ci. borom bi nee na sama yërmande leen lu jege la minal muhsinin, ñi nga xam ne dañuy rafetal. mbokk yi, ñaan mooy li nga xam ne mooy gàllaaj gi nga xam ne mooy tax a mucc te itam yonente bi alayhi salaatu wasalaam am na fu mu ne jaasi la, jaasi ab jullit la. ku nekk ci barab boo xam ne dañ fay xeexe, jumtukaay bi muy soxla ngir mën a xeex wala muy lu muy dagg, jumtukaay bi muy soxla ngir mën koo dagg wala muy lu muy yóotu, li koy may kàttan ba man cee jot, loolu ñaan da caa bokk. moo tax boo demee ci xadis bu wér boo xam ne Abdullahi ibnu Omar radiallahu anhuma moo ko nettali, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na inna duaa yanfau mimma nazala wa mimma lam yanzil fa alaykum ibadallahi bidduaa. xadis bi imam Tirmisi indi na ko ak ñeneen, donte am nañu ko def xadis bu daif. ala kulli xaal nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaan day jariñ ci li nga xam ne xew na ba noppi ci nit ki ak li nga xam ne xewagut. kon ki ne ci jafe-jafe ñaan borom subhanahu wa taala mën na koo teggil. kii ñaan di muslu ci jafe-jafe it borom bi subhanahu wa taala mën naa dox digganteem ak loola ba du ko dal. mu ne kon nag maa ngi leen di dénk ñaan nga xam ne nit ki bu ñaanee ba noppi day gëm ne lim ñaan nangu na dafa am ay waxtu yoo xam ne waxtu yu ñaan la, masoon naa cee ñëw. am ay ñaan yoo xam ne ay ñaan yu baax la, rawatina koo xam ne daa nekk ci ay xat-xat. waxoon naa ko fi léeg-léeg mu nekk xat-xat yoo xam ne ndeysaan mbirum sëy la, lu nangoo bari problème la. léeg-léeg mu nekk mbirum njaboot, léeg-léeg mu nekk lu aju ci ab liggéey. waaye ala kulli xaalin bopp bi tëju na lool. nga xam ne mooy ñaan yi nga xam ne moom la ñuy ñaan ci nit ki bu nekkee ci xat-xat yooyu. ñaan gi ci jiitu mooy ñaanu yonent yàlla yunus ga nga xam ne moom la ñu tuddee daawatu zinnuun, moom nga xam ne mooy boroom jën wa di yunus alayhi salaam. wax ji nga xam ne yunus ba mu koy wax mu ngi ci biir jën wa, xanaa jafe-jafe foofu la mën a yem. xat-xat yu nit mën a am ak lu xat-xat yi rëy nekkagut ci biiru jën moom. kiris bu tol noonu ak fitna ju tol noonu moom kiimaan la lool. koo xam ne yemoo ci nekkub àll naan damaa tumuranke, wala nekk ci géej ga naan damaa tumuranke, waaye kii moom dañ koo sànni ci biir géej gi, aw jën wannaat ko mu ne ci biir jën wi. waaye bi mu fàttalikoo yàlla li lay won ne moom borom bi subxanahu wa taala lépp la man. suñ borom subxanahu wa taala génnee na ko ci biir jën wa ci kàttanam. moo tax Saad ibnu Abi Waqaas radiallahu anhu naan yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ne daawatu zi nuunin ida daa biha wa huwa fi batni xuutin laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin fa innahu lam yadcu biha rajulun muslimun fi cheyin qat ila stajaaba allahu lahu. Saad ibnu Abi Waqaas nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaanu yonent yàlla Yunus nga xam ne ba mu koy ñaan moom ma ngi ci biir jën wa. nee na ñaan gi mooy lii guddut: laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin. nee na ñaan gii de amul benn jullit boo xam ne dana ko ñaan lu dul ne suñ boroom dana ko wuyu. kon ku ne ci ay jafe-jafe, ku ne ci yóotu am mbir, ku nekk ci ay problème ak lu mu rëy pas-pas rek la des, pas-pas bu dëgër bu nit ki di am. bu ko defee rek borom bi subxanahu wa taala mën na ko cee dimbali. daan naa def sax ñaare bu ñu agsee ci yu mel nii ma wax ne danaa la ko defal audio yónnee la ko ci sa WhatsApp bu fekkee def nga ñu ab yëngutu. waaw ñu ngi koy jéem suñ kemtalaayal kàttan doonte gëjoon nañ koo def
ndax léeg-léeg ñu yónnee ba sonn waaye daanu dajut suuf la nga jot sax ab audio nit ne la yaa wax ne da nga ko yónnee te yónnee woo ma ko te yàlla xam na ne yónnee nga ko ñu bari waaye day fekk ne léeg-léeg da nga ko dul mën a yendoo rek waaye nag boo sukkandikoo ci loolu ba bàyyi ko it day mel ne jëf ja yàlla taxut woon yàlla nañu yàlla musal ci def te yàlla taxut. moo tax suñu numéro téléphone mooy 77 439 04 07 77 439 04 07 yàlla mën naa def buñ jokkoo bu dee ci message moo gën bu dee ci audio it mën nañ cee bàyyi xel incha allahu taala buñ ci egsee bu dee gu aju ci gii wala mu aju ci geneen gu mel ne moom te nekk fi niñ ko fekkee ci téere yi danañ la ko joxe noonu luñ ci xamit danañ ko jéem a bokk ak yow incha allahu taala te yàlla rek tax kon laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin ba nga koy wax yaa ngi wax alquran waaye yaa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala ndax suñ borom moom daa bëgg nit ku xam boppam daa mel ne nangu gi ngay nangu ne yaa tooñ nangu gi ngay nangu ne li la dal génnoo ci suñ borom subhanahu wa taala ci lay sukkandiku ba fajal la nga bëggoon ñaan googu ñëw na ci ay xadis yu bari waaw wa zannuuni la alquran waxoon ci suratul anbiya bam ñuy nett li ñaan gi wa zannuuni id dahaba muqaadiba fa zanna an lan naqdira alayhi fa naada fi zulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin fastajabna lahu wa najjaynaahu min alghammi wa kadhalika nunjil muminin mi ngokk borom bi subhanahu wa taala nee na yonent yàlla muhammad maa ngi lay nettali yonent yàlla yunus borom bi buutal ko fii aw dàkkantal nee na yunus bam demee akum meram bala ko dal ko mu dem ba lot xam ne kàttanam jeex na mu woo borom bi subhanahu wa taala te nee na booba ma ngi ca lëndëm ya ma ngi ca lëndëmu géej ga ne ca lëndëmu gën wa kon booba ma ngi ca jafe-jafe ya nit koo xam ne dem na ba ne ca problème yaa ngay tàmbali nag la gaa yi di wax ma ne léegi weesu na tàmbali waaye da nga naan ma ngi ca digg problème ya nag waaw ma ngi ca digg problème ya nee na Yunus daal di woo boromam ne ko laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin est-ce que waaw yàlla man de xam naa ne yow rek yaay yàlla gàcce ngaalaamaa yow man de bokk naa ci tooñkat yi yàlla nee na ma wuyu ko ca saasa fastajabnaa lahu ca saasa rek yàlla nee na ma wuyu ko waaye musal ko ca njàqare yam nekkoon waaye yemut ci loolu nag li tax ñaan gi valable ci yow mi may dégg ak man mi koy wax borom bi daa jeexale ne nii nag laay musale ñi nga xam ne ñoo ma gëm ku gëm yàlla te muy dëgg jafe-jafe boo mën a nekk nga woo yàlla te muy dëgg boo ko wooyee ci nii ko yonent yàlla yunus wooye woon te muy dëgg boo daaneelee fastajabnaa lahu wa najaynaahu min al-ghammi borom bi subhanahu wa taala wuyu la ba noppi musal la ci njàqare yi nga xam ne ci nga koy woo bëgg mu musal la ci yàlla nañ ci boole musal yàlla nañu ci boole musal moo tax mu am solo lool léeg-léeg damay faral di wax ne ñaan yàlla moom daa am xikma yu ci nekk moo tax sax léeg-léeg nit di wax ne ñaanal ma wala ñaanaaleel ma keroog xare badar bi yonent bi di ñaan boroomam subhanahu wa taala dem na ba sori lool léeg-léeg ñi ñaan yàlla danañ dem ba wax ak moom yàlla waaw wax ak moom ndax xaal bi ngay nekk da ciy am solo mbokk yi ñaana ngi noonu goo xam ne moog gii nga xam ne moom laay jeexale gii sax du fi xaj xam naa bu dimanche ji di ñëw insha allahu taala ñu indi ko moom itam ci ñaan yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi la nga xam ne boo demee ci saxiixul buxaari fekk ko fa saxiixul muslim fekk ko fa masoon naa koo indi waaye daañu la defal laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin bu ko defee ci audio yàlla mën naa def ñu man koo bokk ak yow geneen ñaan gi ma doon wax léegi mooy laa ilaha illa allah al azim al xalim laa ilaha illa allah rabbul arsi al azim
laa ilaha illa allah rabbu samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. danañ ñëwaat ci yaatal ko moo yeneen ñaan yim àndal. ma fàttali la kon numéro bi 77 la 439 04 07. yal nañu yàlla boole defal kenn lu jàmm, yal nañu yàlla boole nangul, yal nañu yàlla sàmm, yal nañu yàlla defal jéggalu bàkkaar. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi ñu ànd ñun ñëpp déglu ko ñaan borom bi subxanahu wa taala mu defal ñu kenn lu jàmm. ñaan ko itam mu boole ñu aar. xëy na su ma daaneelee nii man nga maa tàmbalee woo waaye jot ma ci waxtu wi mën naa jafe waaye bu ñëwee ba jant bi fenk bam naaj yàlla mën naa def mu yomb yàlla mën naa def it ñu mën a bokk ñaan yi rawatina boo ma envoyé message ci whatsapp. allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di almisbaax. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.